waaw papa Kanka Moussa man de si koñ bi laa dëkk te dama am problème waaye alaaji xaali moo ma ne problème bu fi nit am mën nga koo lijjanti moo tax ma ne naa ñëw expliquer la sama problème ba xam. yamal foofu noppil jarul ngay wax soxna si li ma bëgg a xam dinaa ko xamal sama bopp man Kanka Moussa kenn du ma expliquer soo noppee rek dinaa ko gisal sama bopp. Jinne Moussa jinne konkorom jinne yaa ma neex saay jinne Moussa jinne konkorom. waa góor gi dangay seet wala dangay ñaawle. soo ne ma góor gi ma ray la de Kanka Moussa nga naan góor gi. waa baal ma pa Kanka Moussa. xanaa danga dof dama lay soppi golo de sama waxatee góor gi léegi ma soppi la melentaan wala mbóot. waa baal ma damaa juum rek yow tamit Kanka Moussa. xanaa xamoo ni li nga wax nii rek jinne yi mere nañ la si mën nga tëdd ba guddi rek ñu fekk la fa ak ay xiir di la caw ba nga saw. ay Kanka Moussa bul def loolu. am nga sens ak sama bakkanu doom su ma amoon lu ma ciy seet soppi naa la mbóot bu yàgg kafaar laa lay def. jinne Moussa jinne konkorom jinne yaa ma neex saay jinne Moussa jinne konkorom jinne yaa ma neex suuy jinne Moussa jinne konkorom jinne yaa ma neex saay waxal alhamdulillah. alhamdulillah. sa jant fenk na sa biddéew leer na naññ ci sauvé soxna si gis nga sa jëkkër borom ndel bu ngande bi dafay waaj a takk ñetteel yow koy santal yàlla ba nga gisee Kanka Moussa. kii moo baadoola kii ku ko bàyyi mu defaat ma lii te bi mu takkee ñaareel ak léegi yàggul. ne t'inquiète pas soo ma fayee 20 junni man Kanka Moussa ma tere ko takk 3e femme. ay Kanka Moussa kon mën nga loolu. yow xanaa xamoo ma soo ma xamul sax war nga ma dégg man samay jinne fi ñu toog nii rek mën nañu fee dem Afghanistan ñëwaat xam nga Rio de Janeiro fële ca Brésil mën nañu faa dem ci ay simili ñëwaat. kon kay jeex na dinaa la jox 100 000 francs moom kay bu mu takk ñetteel mukk ci àdduna. ok bul jógagum de xaaral ma xool xaaral ma laaj jinne yi. yaa katabara conkolin coo yaa katabara conkolin coo. waa baax na jox ma 20 junni yi te nga dem ba suba nga ñëwaat. ok jërëjëf Pape Kanka Moussa. ok ñoo ko bokk demal bul gestu nag de balaa jinne yi di la ngàdd. laji suluxu ana koppati bi waaye denc naa ko xaal yi moo ko tiset bu rouge bi yëpp loolu pour tiital client yi la mais xaal yi beneen yoon soo wutee client boo joxe information bul bàyyi benn détail yow tamit yow yaa ngi ne ma jëkkëram dafa ndellu kay danga ma waroon wax ba xam dafa xees wala dafa ñuul dafa gàtt wala dafa njool waaw wax nga dëgg de mais ça s'est bien passé ah jox na ma 20 junni ii 20 junni defal ndànk xaalis yow da nga bëgg xaalis léegi dama lay jox 25000 nga garder en attendant la gisuluxu duma ko lal waay duma ko lal de xaalis da nga mer bul ñàngal waay yow tamit li nga ñaaw rek dafa doy xaalis xaalis lu tax doo ko lal yow ut client rek nga def di man mu ut samay giri-giri ak samay jinne nag bul fàtte ni man maa nekk sur le terrain yow tamit xaalis sois raisonnable mon ami la gisul xuu ca xandu ma dee mais xaalis yow man ngay juganteel yow jox ma samay fukki junni blam la compagnie mais man je rêve ou quoi xaalis ti ma menace léegi n'oublie pas que j'ai été ton commandant pendant la 2e guerre mondiale xaalis yaa ii xaalis koy yoxo si yow man ngay are man ngay bett